di nuyu Alhaji Sa Ndiogou Mbeng ñu ngi lay fay. di nuyu waa réew mi yëpp ak waa bitim réew. Baye Cheikh Diouf Souleymane Sanu. waaye di nuyu kilifa yi diine yëpp di ko teg si loxob sëriñ Abdou Mbacke di sëriñu procès bi. di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér Mbacke Balla. amiin amiin ndax sunub sag la waaye sagub lislaam la sagub sëriñ Touba ak maam Thierno la. ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax te di am mbégte contentement ci moom. ndax sëñ Abdou moom son bu day nit ku baax. man dama déggoon ñu ne am na ñoo xamante ni bañ nañ ko wala ñu ngi koy dingat man leen xanaa kon ñooñu duñ ay gor ñu ne ma nee nañ ay gor lañ de. ñu koy dingat ak di ko xas. ma ne ko ñooñu xanaa duñ ay gor ñu ne ma nee nañ ay gor lañ. da ngaa war a laajte ndax ay jullit lañ. waaw wala ay jullit lañ. luñ koy digate ma. gis naa benn waaye mu ni ab sëriñ la boo xam ne ma nga nekk kër takkoo ba saa bu dee def vidéo takko bi naa ko génnal ba ci saal bi. takkoo ba naan génnal. maam saa bu def vidéo day génn def nii ñi mu wuta vidéo si biir du vidéo saal ba takko bi naa ko demal sa werandaay bi. waaw muy di nga sëñ Abdou. waaw chaque jour da di nga sëñ Abdou. ma mënut a xaar ba mën a régler takkoo bi. mënut a régler takkoo ba kër takkoo ba lay defee vidéo yi mais saa buy vidéo day génn mu ni kii mu ni sëñ Abdou dangaa war a wax Sonko la mu waxoon si góor jigéen ñi mu respecté ko ma ne ko yow sëñ Abdou bu waxee ni Sonko li mu waxoon si góor jigéen ñi respecté ko kon sëñ Abdou dana la lor ndax bu ko Sonko respecté yow nga waye di waaw dëgg naa la. bu ko Sonko respecté mu waye di maanaam yar bi moom lay njëkk a dal. waaw mu ni sëñ Abdou Mbacke waxal Sonko dëgg ne ko ni mu waxoon si góor jigéen ñi ne ko respecté ma ni sëñ Abdou bu waxee Sonko respecté li nga waxoon si góor jigéen ñi kon Sonko sëñ Abdou dana la lor ndax bu ko Sonko respecté yow moom da ngay daal di génn dëkk bi. waaw loolu nga dëgg de. ñuy sant sëñ Abdou bu baax loolu moom dëgg la. waaw wax nga dëgg wér kéeg nga wax. waaw sëñ Abdou Mbacke waa dëgg la kër takko bala nekk parce que nit boo koy di nga dëgg def yenn nii moom. moom da ngaa war a pare. waaw kay sur le plan tout. waaw waaye sëñ Abdou moom nee naa ko ay unku yi vidéo yooyu yëpp jurut lijjanti yow nekk si li nga nekk rek muy njàngalem sëriñ bi. Sonko bu sëriñ Touba ñëwoon du defaraat tooginam. waaw lii la sëñ Abdou wax. ñu ne lu tax muy wax loolu. Alaaji Malick ñëwoon du defaraat tooginam mu ne lu tax lii képp la wax lii la wax. man leen man Assane Mesere nii di wax ak yéen sunu mag ñi ñoom ñëpp buñ ñëwaatoon du ma defaraat sama toogin. wax dëgg yàlla ni ma toogee laay toogee ndax ñoom ñoo ngi fi. sëñ Muntaxa mooy Serigne Touba ñoom nag xam nga dañoo bëggul sëñ Touba ñëwaat ndax seen toogaay rafet. mais sëñ Muntaxa mooy Serigne Touba. sëñ Touba li mu santaane. loolu la sëñ Muntaxa santaane. léegi ku respecté wul li sëñ Muntaxa santaane looy respecté li sëñ Touba santaane benn la di. dëgg la ñu ne sëñ Abdou ni Sonko mii nii muy doxee bu Serigne Touba ak Alaaji Malick ak Maam Abdoulaye Niass ak ñëpp buñ ñëwaat ak Baye Niass du sensé doxalinam ñu ne lu tax muy tudd Sonko di tudd ñoom lu tax mu pose ma ni comme ça. ba di ko xas di ko jéem a laayefal ñàkk jom waaye man mii di wax ak yéen dong di ab donga ba sëriñ mag ñi bi ñu dikkaatoon du ma defaraat sama toogin ndax mag ñaa ngi fi sëñ Muntaxa mooy mag ñi moo leen fi représenté xalifa général yaa ngi fi liñ ñu digal mooy topp leen digal bàyyi leen tere nekk leen ci lu baax. dëgg la léegi nag bu fekkee da nga nekk si kër takko sab takko di la dicté sab takko di la dicté ngay def doo mën a wax sëñ Abdou lu baax. wala nga doon saay wala unku waaye sëñ Abdou moom kuy nit ku baax da nga ko fi bàyyi moom waaw aco kuy nit ku baax da nga fi bàyyi sëñ Abdou. waaw dëgg la waaw sëñ Abdou moom ñëpp la yemale ñëpp la jàppale ñëpp la bëgg. dégg nga la sëñ Mbàkke doon wax nee na xeexal sëñ Abdou wóorul. waaw dëgg la ndax ngay wax daa mu ne daa juum rek xamul dara. wóorul daa juum rek gisa daa juum rek lay wax ndeysaan. sëñ Abdou loo mën a wax si moom mu ne daa juum rek. waaw daa juum rek. waaw diw de nit ku baax la daa juum rek. waaw yàlla bari na sutura lii daal laa doon nuyoo. nuyu nga ba pare. macha allah tabarkalla. baax na. nuyu baax na. nuyu baax na kay. waaw macha allah. waaw borom takko ba dana mer de xanaa tey buy defaat vidéo te mu toog si photo. waaye ku la jox xibaar ni ak cib takkoom la ni. wóor na yàlla waaw nee na ma seen sëriñ boobu nekk. yónnee ma ko ma xool ko man sa dëkk ba la nekk sa dëkk ba la mooy borom koppati mi xaw a def nii rek. xaw ma ko mut si takko bi lay nekk buy génn xaw a def salaamaaleykum nuyuwaat naa leen. nga xam ne arrière plan bi moom. werandaay ba di génn. cam. takko ba waaye Assane kat di ziar Assane daal Assane yow kon kii taxaw nga wax ba sa baat yi. am na beneen unku bu si bokk waaye garaaw ci baat yi taxaw. am na beneen unku bu si bokk mais yooyu unku problème. am na beneen unku. te unku de li tax mu bon unku amul njariñ ci kër. amul njariñ fenn. kooku nag dañ koy classé si unku yi rek. unku moom fu mu tuur ndox boo ko naanee sax faatu. billaahi moo tax nañu ub ñam wi am néeg boo ci tegew ñam da nga koy ub ndax unku yi mën nañu dugg def fa dara dem te doo leen. kon na takkoo bi di ub ñamam. non kooku du unku kooku aw wayu la unku ba aw wayu doo ngay bañ sëñ Abdou. sëñ Abdou lu ko loo ko bañee mu ni dañuy Sonko sëñ Tuubaa mag ñi dikkaatoon du defaraat toogee lii lañ bañee sëñ Abdou lii. loolu de jaadoon moom. xam nga ni man nag xam nga Assane lu tax ma noppalu ci yi ngay wax.
man kooku ngay wax dama koo bloqué. xam nga man des fois soo yi ma bu ma bëggul a gis yi ngay def dama lay bloqué. man sëñ boobu noonu ngay wax kooku noonu unk boobu dama koo bloqué. bloqué naa ko ba yàgg. waaye takkoo ba nag takkoo ba. wallaay gis naa saa yu ma gisee ab vidéo am rek. man takkoo bi bokkoon nañ benn groupe WhatsApp takkoom bi moom takkoom bi di politicien la di APR la bokk moo tax mu koy xërtal. kon Assane kon xóot nga foofu. moom li ma xam a bari di kay information moom dama def référation rek waaw su ma doon def référation ñoom ñëpp dinañ noppi. kon li nga def nii lan la. lii du référation lii wax la rek ay wax. ay wax la nii rek. aywa jërëjëf kon mu ngi noonu cant ak ngërëm ñeel na leen mbokk yi dellu siwaat nañ ñu dooree liggéey bi ak ki nga xam ne nag ginnaaw nag bi ñu jaajëfalee suñu gars yi jéggul leen ñaari fan a ngi nii ñëwuñu bés bu njëkk bi defe naa wax nañu leen ko ña nga woon ca daaru bés bu démb bi nag wax dëgg yàlla suñu yoon wa yàlla weddi te noonu gën maa ngi koy wax mot bi ñu ñëw ma ne ko suñ tawa maanaam yoon wi ni mu naroon a gaawee lii moo gën ci ñun ndax su ma naam su gaawoon leneen fekk ñu ci 8 heures fekk nañu préparé suñu lépp war a génn nga xam ne dans les normes 23 heures waroon nañoo fekk fii ci Dakar waaye ñu mujj fee ak si 6 heures du matin ak la xew lépp Assane Mesere nag yàlla dogal ni otom bi daa jege suuf ba pare di 4-2 du 4-4 ñu dem ci suuf ba ñu demee déedéet 4-2 la waaw ba ñu demee kon moytu suuf si. bañ demee ngay dem jàng di dëpp waa alaaji xaaral rek alaaji xaaral rek ba ñu demee ba nga xam ne parce que Assane foofu man lu tax mbir yi war a changer mooy foofu ñu jaaroon incha allah fii ki quelques jours maa ngi war nañoo ànd fu ëpp suuf foofu kon oto ba wërta dem te kon programme boobu da nga koy yebbi te waroo yebbi benn programme kon nag alaaji damaa bëgg bis ni que tey comme oto Assane bi mënta dem fu bari te Assane a ngi ci takk yi mi ngi ci ngénte mi ngi ci sëy yi nga xam day yëngu du gaantu kay mi ngi ci gaam yëpp damaa bëgg sa oto bii ne fii bu Assane war a tee génn mu jaar sa kër nga jox ko caabi ji mu defal ma si essence waaw nga defal ko ci essence jox ko caabi ji wax dëgg yàlla ndax man bu fekkoon duñ génnandoo wax naa ko rek bu ñu dul woon génnandoo nga yóbbu sama bos waaye comme ñuy génnandoo souvent dinaa wax alaaji comme sa oto bi mënatut a dem fu bari te wax dëgg yàlla mën naa dem Géejawaay mën naa dem Géejawaay buy dem waaw sa oto bi waaw wala sax waa mu jox la sa bos bosam jël sa bos ndax paan gi métti na affaire bi doy na waar keroog lañ fa daj lépp mënuñu ko woon a boole liggéey si lii moo ñu téye woon ñu wax ko Sénégal moo ñu téye woon waaw Assane waaw mi ngi noonu son yi bu 4-2 la du 4-4 te ñun ñu ngi si àll bi la sama suñu màggalu sëriñ gi xalifa général bi santaane ko sax kaw saraga ma doon dem dëpp màggal gu ndaw la woon dégg nga léegi gu mag gaa ngi nii di ñëw àllarba bii di ñëw la waaw àllarba bii di ñëw la te fa ma awoon dem foofa laa war a aw te bu fekkee ni maam changé amut du ma nga awoon dëpp kay demoo da kaa dëpp voilà yi fa ma awoon dëpp yaakaar naa bu changement amut du ma mën a dem